يا قطب يا غوث يا مولاي يا وزرو يا منتهى أملي بالله يا بكر سنة يا قطب يا غوث يا مولاي يا وزرو يا منتهى عملي بالله يا بكر الشيخ يا ولي يا سلقي في حالي محاوله إلا سداد فلايا. mbokk yi kon ñi ngi ñëwaat ak yéen ci laxdar yu keroog ñi ngi yamoon ci li nga xamantani moo war ci mukallaf muy wayajibu alayhi dina war ci mukallaf an yuxaafida mu wattu ala xududillahi ci fa ko yàlla yemloo bañ ko dépassé de tabarakallahu su ko defee li ci topp mooy wa yaqifu war nay taxaw hinda amrihi ci ndigali suñ borom nit ki boo nee jullit nga di mukallaf war nga lépp loo xamante ni sunu borom digle na ko bala ca kenn jiitu nekk ca moo xam sa julli juróom la moo xam weeru koor la waaw fépp foo mën di nekk lépp loo mën di jàpp bu julli jotee na nga bàyyi loolu te dem julli ji ba pare tabarakallahu ak koo ko mën di defal nag moo xam sëñ ba ngay liggéeyal moo xam say waajur la moo xam ku manti doon moom loolu ku ne moom loolu yàllaa ko ëpp solo waaw yàlla moom fu mu la soxlaa fu julli jote lépp loo doon def arrêté ko dem julli ba pare moo xam ca waañ wa nga nekk di togg di dekkale reer ak moo xam da ngay waaju ci baate añ ak julli jot na bàyyil dem julli ba pare tabarakallah parce que loolu day barkeel la nga doon def yëgoon ni nga nekk ci mbir julli jot nga baloolu dem julli ba pare ñëw yeggale la nga doon def loolu ngay def day am barke tabarakallahu moo xam maçon bay tabax la moo xam kay mool la waaw tabarakallahu moo xam ka nekk ca réew ma la di liggéey bi nekk na liggéey boo xam ne bu julli jotee dina ko may léegi nag am na liggéey yoo xam peut-être sa xol dina yéene waaye doo man waaye bu dee liggéey boo xam dina la may nga arrêté la ngay liggéey dem mën a julli su boobaa na nga fexe ba lépp loo mën a def rek pour def man pour mën a julli continuer rek na nga ko jéem a def tabarakallahu kon inda amri ci ay ndigalam waaye nag war na yi ak ay terem lépp lu la sunu boroom tere na nga fexe ba baloolu comme niñ ko waxee woon ci li suñu boroom digle rek ba ci koor ak yëpp waaw na ngay fexe bay woor lu mu metti lu mu tàng foo nekk ak situation bi tabarakallahu waaw ndeysaan maa ngi fàttaliku bi ñuy nekk Kédougou ndeysaan koor gu méttee benn sëriñ damay bañ a tudd turam waaye si la sant ci waate waawan yi fi la ay maamam bokk ndeysaan da ma sagoo net li suñ daayira ba di waxtaan mu ni dafa am ko romb muy summi mbubbam xaw ma di ko tooyal ci koor gi mu naan ko waa sëñ bi da ngay def lii mu ne dox la gis nga de ñëpp ci bokk yam ndeysaan nga xam ne la may métti li situation ba di kii maa ngi koy jéem a muñ xam ne lii ndigalu suñu borom la tabarakallahu ndeysaan lu métti rek ak pexe yoo mën a dem na nga fexe ba woor ko waaye tam bu suñu borom teree war na yii na nga bàyyi la mu tere tabarakallahu la mu tere lu mu diis lu mu métti muñ ko te xam ni tabarakallahu suñu borom lépp lu mu la tere rek sa musiba jane ñun dañoo xamul suñu borom lu mu ñu tere rek suñu musiba jane xamuñu ko nag da ngay dem di xool bànneex ba ca nekk ba fa parce que suñuy borom lu muy tere saytaane day ñëw daal di wis ci moom day mel ni maanaam posen la suñu borom di tere saytaane ñëw togg ab soos ba mu neex mu jël posen ba dugal ca biir yow nag doo gis posen ba waaye soos ba ca kaw ngay gis saytaane moo la koy soosal ca kaw ba mu rafet posen baa nga ca biir suñ borom nag ni la bàyyil léegi bis boo dëgëree bopp ba laal ko rek nga xam ni tabarakallahu borom lépp lu mu la digal sa njëriñ ci nekk de tabarakallahu julli yi ñuy julli
lan moo waral ñuy julli xamuñu xéewal gi nekk ci julli yëpp tabarakallahu yanha inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar suñ borom dafa bëgg lépp lu nar a yàq sa àdduna nga ba ko lépp lu nar a yàq sa àllaaxira nga ba ko moo tax mu lay julliloo tabarakallahu koor gi boo gisee maanaam feebar yi muy génne ci yaram yëpp suumu tasixu bu ngeen wooree da ngeen wér nga gis moo tax suñ borom di ñu ko digal waaw tabarakallahu waaw wa nahyi ak ay tereem sàngara xool ñaata nit ñoo def sofaan rey nit ndax lan dañoo naan sàngara waaw njaalo ndax lan dañoo naan sàngara tabarak def ay bitis yu rëy seen njaboot seen mbokk fekk dañoo naan sàngara tabarakallahu waaw ñaata nit lañ tëj ca kaso ba fekk tabarakallahu dañoo sàcc dañoo def nangam ak nangam waaw tabarakallahu waaw njaaloo ñaata feebar ñaata nit ñoo am ay feebar yoo xam ci njaalo lañ ko jëlee wala ñoo am ay problème yi àdduna ñoom ci njaaloo yi lañ ko jëlee donc war na suñu borom lépp lum ñu tere rek suñu musiba nga ca mu ni waya tuuba war nay tuub nag ilallahi jëm ca yàlla subhanahu wa ta'ala ak sellam qabla an yasqata alayhi la jiitu suñu borom di ko mere doomu aadama bis bu yëgee ni def naw njombe rek la daal di tourner dem tuub balaa la ko suñ borom di mere parce que suñ borom boo defee njombe dina toog tuuti xaar la soo tuubee mu jéggal la soo tuubul nag mu door a wax malaaka mi bindal waaye boo sàgganee ba malaaka mi bind nag tabarakallahu suñ borom dalay daal di mere dalay daal di jéppi nag doomu aadama war na fexe ba boromam bañ koo mere bañ koo jéppi tabarakallahu donc kon parce que ñetti bakkan yi moo am nafsul lawaama nafsul amaratu bi suuboog nafsul lawaama nafsul mutmainna tabarakallahu waaw nafsul mutmainna moom mooy bi gën nga xam ne xalaatul sax di def njombe waaye nafsul lawaama mooy bakkan bi nga xamante ni soo defee njombe dina la tuubloo ne la lii kat bu ci dellu dina la yeddaat nga toog ba jaa am lu lay yedd loolu mooy nafsul lawaama waaye nafsul amaara bi su yàlla ñu ci yàlla musal mooy bi nga xam te loo def mun la lii de moom garaawul su subaa mu def loo waat la neen yàlla nañ ci yàlla musal tabarakallah kon nag war ngay tuub qabla an yasqata alayhi la njëkk suñ borom di ko mere mu ni wa surutu tawbati sàtti tuub nag mooy mbokk yi nañ ko déglu ba pare yi nañ ko déglu bu baax a baax a baax a baax a baax dañoo foog ne da ngay tooñ yàlla rek taxaw ne astaghfirullah pare nga ci bu subaa nga delluwaat ci saaga wax ju dagg fu mu gën a ñàngi ni astaghfirullah wala da ngay gis koo xam sax moom daana astaghfirullah pare door a wax nag astaghfirullah yàlla na ma yàlla jéggal de waaye diw de nangam ak nangam ma ngay jëw yàlla nañ ci yàlla musal astaghfirullah waaye diw nangam loolu astaghfirullah kay doo ko wax astaghfirullah doo ko wax parce que suruti tawbati astaghfirullah maanaam doo ko wax maanaam mooy la nga bëgg a wax kay doo ko wax ku ma nee nga astaghfirullah xalaatutoo ko wax wa suruti tawbati mu ni sàtti tuub nag anadamu mooy nga rëccu alaama faata ca la passé boobu ca jiitu mooy li nga passé moom da nga koy rëccu sàtti tuub ba ca njëkk mooy la nga passé da nga koy rëccu waaw suruti tawbati sàtti tuub anadamu mooy nga rëccu alaama faata ca la nga passé da ngay mel ni ku jéggi woon ciw xal boo jéggee ciw xal mooy def ngay daal tëb ngay def boo jéggee ciw xal da ngay daal tëb ba ca kaw xalaatootoo di jéggiwaat foofu nga jéggi woon moom foofu xalaatoo ko di ko jéggiwaat tabarakallahu léegi nag tuub nag mooy loolu mooy ba nga defee loolu moom xalaatootoo koo def ba pare door a jéggul nag suñu borom jéggal la waaye def loo xamante ni tabarakallahu balaa ginnaaw suba nga dellu ca wala balaa suba sax wala fa ngay tuube foofa ngay jógee delluwaat ana doomu alaama faat day rëccu lam weesu woon wa niyatu mu yéene nag allah yauda mu bañ a dellu ila dambin ci bàkkaar fii ma baqiya ci li des min umrihi ci ak dundam waaw gannaaw ba nga rëccoo ba pare da nga yéene ni lii moom dootuma ko defati comme ni ma ko waxee sànq da ngay mel ni ku jéggi woon ciw xal ba nga yëgee ni jéggi nga ci xel waag ba ngay tëbak ak ba ngay daw xalwa moom benn lay doon moom xalwa moom xalaatootoo fàtte nga di sab tànk tabarakallahu te di ko tey kon wa an yatruka dafay bàyyi almasiyata mooy yàlla fii saatiha ci saase in kaana nem nekkoon na mutalabbisan biha di làmboo mooy yàlla mbokk yi su fekkee dafa nekkoon sax koo xam ne yàlla da koo nattoo woon mu dëkk di mooy yàlla bis ba mu tuubee fa lay bàyyee mooy yàlla carrément
ñu kii koo gis xam ne kii kat léegi moom tuub na da ngay dégg ñu ne diw moom léegi daa tuub diw moom léegi ca jàkka ja lay dem diw moom léegi place yu baax yi lay dem diw moom léegi moom fu ñuy waxee lu baax ma nga fa diw moom léegi moom foo gis mi ngi yor kurusam wax ju bon moom du ko fekke mukk du ko wax tabaarakallahu kon kat diw moom léegi soppeeku na loolu mooy tuub masha Allah kon su ko defee yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp in uridu ila al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah su ko defee lu ci mat ngeen xam ni suñu boroom la neex waaye tamit lu ci manqué it ngeen xam ni doomu aadama moo matul te ni ma koy faral di waxe rek tabaarakallahu kenn matul ku yàlla taaraan génn ci yow buuse kon nag wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh في الشيخ لمن يا قدوتي شيخ يا إمامي حذوتي وملاذي كعبة الحج للمحتاج حجر إن الإغاثة فيك البعد يسرعها تعزيم خاطرك عند في أم شيخ لمن يا قدوتي شيخ يا إمامي حذوتي وملاذي كعبة الحج للمحتاج يا خير الشيخ لم يبكي باك